ak Soura Mbeur Agogo ndeysaan mu ngi noonu Soura Mbeur a ngi noonu ndeysaan dama la ma gis ci Soura Mbeur mooy dafa xeeb ki nga xam te ni moom lay bëral di Agogo moo ko jiitu si làmb mën naa ne kon moo ko war a ëpp expérience si làmb waaye Soura nekk mbër bu nga xam ne dafa nekk si yoonu xale la amul deg bëtam comme ni mu koy waxee mais ni mu sous-estimé ak Agogo neexuma mbër kenn du ko xeeb mbër kenn du ko xeeb mbër ak nu mu mën tamit kenn du ko xeeb mbër dama leen di wax chaque jour moo ginne bu màgget ñoo yem lu ñu màgget si nañ galañu bu mën a jommal gone kon mbër nag kenn du ko xeeb ñu xool l'expérience face à la jeunesse mbokk yi ci Jàmbaar production ak Albourakh TV ñu xool fa la wanent ni mu jëg gëtam bay jiili ñu xool fu wanent di mujjee ak gëtam combat bu nar a neex Agogo mel na ma mu sàkku xam-xam mu sama xarit ba sama soppe ba sama papa ja As Birahim Ndiaye yàlla na yàlla yërëm ko ta xare ko àjjan wallaay ku ma bëgg ma bëgg ndeysaan As Birahim wallaay azim sama xel du mës a jóg ci moom ngir mbaax gi mu baaxoon ci man ndeysaan muy bëre ak Soura nekk xale boo xamante ni moom it aussi caaray lay waree waaye gox yi ko séq dañoo bari diggante caaray yi ñoo ko séq ak géejawaay ak yëmbal kon moom xale la boo xamante ni làmb am nañ ci ñoom yaakaar waaye tey mën naa ni daanaka mag la ak xale ndax Agogo mooy bëre ak rakkam ndeysaan ñu dem xool fan la ñuy mujj ñoom ñaar Soura takkaay ya bëri na ndeysaan takkaay ya bëri na ndeysaan takkaay ya bëri na arbitre bi sifflé na génn seen diggante Soura moo la woon ginnaaw Agogo moom nga jàkkaar lool ñu ngay lewaatoo Agogo taxaw na jonn Soura wàcc na kan mooy déclenché xeex bi kan mooy njëkk a song kuy bëre bi kay kuy daan Agogo jiital tànk ndijoor Soura jiital tànk ndijoor Agogo cokkaas wala mépp waaw mépp ak cokkaas bokkul saan wallaay sama père Birahim su ñaari mbër daan bëre dama ne ko As Birahim Ndiaye mbër ma téq na ko mu ne ma déet Abdou Khadir téq tànk koy def téq loxo koy def saa yu tànk dalee ci tànk neel padd na ko ma ne ko dama yaakaaroon lépp benn la rek xeet la mu ne ma déedéet téq loxo moo koy def waaye padd tànk koy def kon ñoom ñaar ñu ngi la waatoo mu ne ma Abdou Khadir ma ne ko Mbàkke cokkaas ba tey waxi jël na ko Agogo jël na ndengeñ na rocceeku na Agogo Soura Agogo dóor na Agogo dóor na Agogo Soura Agogo dóor na daw na jëli ko Soura dóor na ña ngay xeex Agogo tibb nañ la
jege nañ saako yi génnaat nañu Agogo rëcc na ci lool ña nga ca Soura Agogo teq na ko ña ngay bëree génn nañ saako yi dañuy duggaat combat ba dina me waa Siteu mu Ngor mi ba tey Ngor fañ nekkoon ci moom juguñu fa de waaw ndeysaan donte mbooloo mi wàññeeku na waaye indi na fi lu fi mbër indi wut moom Siteu bu Ngor ma ngay menacer grand combat bi de waaw fa la bokk sax nag mbëru grand combat la waaye ñu ngi lewtoo ba tey ma leen di wax leçon yi nga xamante ni As Birahim Ndiaye jàngaloon na ma ko sama baay ja nee na ma ñaari mbër fu ñu jàkkaarloo di bëre kii teg pied gauche kii teg pied droite ki teg pied droite moo ëpp sens ci combat bi ay ca lewtoo cokaas Agogo daw na jëli Soura cokaas Agogo Soura ma ne ko Njaay li tax ku teg pied droite moo ëpp avantage mu ne ma làmb ñi ci ëpp pied gauche dañuy teg Agogo daw na jëliwaat ko moo tax As Birahim Ndiaye yàlla na yàlla yërëm ko xaare ko àjjat wallaay fa nga jëm yàlla na la dàqal fii nga jóge ña nga ca combat bi ba tey ñoom ñaar ña nga ca combat bi waaye Siteu mooy tuus noonu xale Ngor bi mooy tuus noonu ña nga ca jàppante nañu ñoom ñaar ku nekk ngay déglu Agogo Soura ña nga ca combat ba Agogo Soura ndengeñante nañ asamaan ba neexul ma ngay dóor Soura ngay dóor Soura Agogo Lac de Guiers 2 dugg si na ci stade bi Soura Agogo ndeysaan ña nga ca combat bi jongale na ko Agogo bañ na Soura Agogo jongale waat daan na ko xale la daa am doole xale la daa nekk ci yoon xale la daa am lu mu mën Soura la daan na Agogo jël bu amul benn werante da koo sàcc doole Soura daan na waay fan la jëm Soura kan lay bëreel day génn parcelle wala daf fay des ba tey daan na Agogo moom Soura ndeysaan